abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. nañu ci xibaaru yéenekaay yu bari xeeñu wàllu koom-koom assise de l'entreprise goo xamante ne jot nañ ko amal démb ci diggante nguur geek patronat bi yéenekaay bi di ñu dégtal ne ci jamono ji nguur gaa ngi ëff di mat digganteem ak entreprise yu Sénégal bay di añ mi jiite kuréel gi leen boot jàpp ne lu ñuy xaar ci nguur gi mooy fexe ba xool nees mun a def ba gën a suqali entreprise yi rawatina secteur privé bu Sénégal mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien yéenekaay bi di L'Info ne ndaje gàngoog waxtaane souveraineté économique koom-koom googee war a dem ndax ba tàbbi ci suñu entreprise yi ba tax na patronat bi ma ngi cay xaar nguur gi mu def ci jéego ci wàllu croissance économique ak progrès social bay di añ jot nañoo jàmbat jafe-jafe tënk ay entreprise yu Sénégal yéen kabi di Le Soleil ne lu jëm ci dooleel secteur privé bi nguur gaa ngi ci nas ay pexe xool yan plan la ci tëral ngir fexe ba li nga xamante ne mooy naataange mun a am ci secteur privé bu Sénégal jawr gi ñu dénk wàllu koom ak coopération ak naataangoom bi ne ci wàllu njënd ak njaay jot nañ koo xam ne démb ci assise de l'entreprise mu ngi ci yéen kabi di Le Soleil yéen kabi di Les Échos xëy duñu dégtal itamit yooyu le ndaje bokk na ci borom entreprise yeeg seen i njàqare ci jamono ji ñu bari ci ñoom ne lawatuñu ba yandoor ndax entreprise yu bari bu ñu deful ndànk ñu ngi ci yoonu tëj bay di añ war ñu caa yegg nguur gi war na taxawu tembe bonne gouvernance nag baax na naam waaye nag li nga xamante mooy contrat public ak privé war ñu ko dakkal nañu fexe ba dooleel entreprise privée yi maanaam secteur privé bu Sénégal déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko ma ñuy xaar ci assemblée nationale te sotteegul jur na coow ci jamono ji Thierno Bocoum jàpp ne déclaration de politique générale mi nga xamante ne ay député Yewwi xamle nañ ne munta nekk bëgg a taafantaloo li nga xamante mooy règlement intérieur bu assemblée nationale loole awul ci yoon daanaka ñàkk xam la bu ñu sukkandikoo ci Thierno Bocoum Thierno Alassane Sall jàpp ne ana rupture gañu doon bàkkoo tey ji bu ñu deful déclaration de politique générale moo di ne ba tey la woon fa woon Bougane Gueye Dany dal ci Ousmane Sonko ne moom ay calcul politique am ak itamit na muy doxalee ba tax na rupture googee daanaka dara mënu ca am Guy Marius Sagna ne di am ba des mooy Ousmane Sonko bu mu teg tànkam ca assemblée nationale yéen kaabi di Turbine mu ngi ñu dégtal déclaration goo xamante ne jur na coow polémique la ci jamono ji Thierno Alassane Sall jàpp ne règlement intérieur bu assemblée nationale warta te Ousmane Sonko amal déclaration de politique générale am Thierno Bocoum wax na ca bokk na ci constitution bi daanaka moo ko santaane Moundiaye Cissé jàpp ne déclaration de politique générale mu ngi ci constitution bi Adama Gaye jàpp ne tamit Sénégal ma ñu doon bàkkee rupture ak li nguur gi fi tey doon liggéey daanaka lu bari faf naa tàbbi géej Guy Marius Sagna ne Ousmane Sonko du mos a teg tànkam ci assemblée nationale Bougane Gueye Dany ne ndax waxtu wa jotul ñu fusiller maanaam dal ci woy politiciens yi ne fii ci Sénégal ndax ci fàttali ci décembre 2023 Yewwi Askan Wi déposé woon nañu motion de censure ci gouvernement bi nga xamante ne Amadou Ba moo ko jiite woon te ci yooyu la jamono jotuñu noon daanaka dingat règlement intérieur bu assemblée nationale tey ñu bëgg a taafantaloo googule règlement intérieur munta ne projet la ñu amul ñoom waa Yewwi Askan Wi ak gouvernement gi ni mel Bougane Gueye Dany moo ni waxee yéen kaabi di Source A xëy jox kaddu gi Doudou Ndoye bu PDS wax na ci taxaw seetlu gam ca def jàpp ne ay député Yewwi Askan Wi mun nañoo nas ci saa si pexe yi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko war a mun a demee ci assemblée nationale de amal déclaration de politique générale am googule ndax ñi fi mos a jaar yépp ci ay premier ministre amul kenn ku taxaw ne du def déclaration de politique générale doon lu jaaxal lool Doudou Wade bu PDS jàpp ne Sonko dafa war a dem ca pencum ndaw réew mi yéen kaabi di bés bi le jour ne ci bés yi ñu toll coowal déclaration de politique générale bari na fi lool bokk na ci Guy Marius Sagna ne assemblée nationale waru fa mun a dem moom Ousmane Sonko premier ministre Thierno Alassane Sall jàpp ne daanaka rupture amagul Thierno Bocoum jàpp ne njiitu réew mi ak i tamit li nga xamante ne mooy premier ministre am war nañoo wax askanu Sénégal fu ñu jëmee Sénégal gi de groupe parlementaire Benno moom tey daañu tontu waa Yewwi Askan Wi Senghor bu rado jàpp ne déclaration de politique générale acte la guy wane yoonal maanaam bonne gouvernance loole nag bu amul ci waxtu wi le mun nañ jàpp ne ba tey la woon jógu fi yéen kaabi di las ne jóge nañ
nañu ci seen tekkaaral gañu ne woon député yi nga xamante ne bari na fi lu fi jot a xew te kenn déggu leen waaye nag coowal déclaration de politique générale tax na ñu bari ci ñoom jóg nañoo wax mu ngi ci yéenekaay bi di las du ñu dégtal ne wax jot na ci li xew ci Médina Gounass ak fitna ga fa am yàggut ba tax na Thierno Madani Tall fegook ay ndaw ñoo xamante ne Tiwaawoon moo leen yebal ñu war a dem ca Médina Gounass ngir dox fa tànk jàmm mu ngi ci yéenekaay bi di las yéenekaay bi di Dakar Times ne coow li ne cobboy ci mbirum déclaration de politique générale bu dakkul du jur jàmm ci suñu institution yi mu ngi ci yéenekaay bi di Dakar Times. Bougane Gueye Dany yekk lu mel ni xeme Ousmane Sonko mi mu ne ci jamono ji jot na sax ñu fusillé maanaam dal ci way politique u Sénégal te Ousmane Sonko moo ca war a jiitu l'informateur di ñu xamal ne déggoo amul ci kujeeg politique beeg ñi yor nguur gi ndax ci wàllu déclaration de politique générale am ñu ci ànd am ñu ci àndul critique ne lu aju ci projet ga ñu doon dégtal askan wi saay su ne saay bu falo dañ ko jëmmal Bougane Gueye Dany gis ne projet amul daanaka yëf yi naxe mbaay la li ñu tegagum ci taabal ji dalul xel te ñàkk a dem Ousmane Sonko premier ministre assemblée nationale wone na ne amul lenn lu mun a teg ci kanamu askan wi na mu fas yéene yore ak doxalee lañ ko dénk Bougane Gueye Dany moo ni waxee yéene kaa bi di réew mi quotidien Aminata Touré Mimi Touré wax na ci mandat d'arrêt international gu ñenn ñi yëkkati teg ko ci ndoddu njiitu réew ba woon Macky Sall Mimi Touré ne lu jaadu la Macky mi le dañ ko war a topp ngir mu wax naka lañ ko dénk woon réew mi démb doxalin gi ni mel sax am na ca Chili ak Pinochet am na itamit ci Moussa Dadis Camara mi jiite woon Guinée ci jamono ay mbiram mu ngi ci kanamu yoon tey ji yoon war naa mun a déglu ki nga xamante ne mooy njiitu réew ma woon di Macky Sall yor bi xëy duñu dégtal Alioune Gueye mi ñu fal bees directeur général bu Petrosen Holding ne bëgg na cee indi suqaliku gu yaatu yéen kaa bi di Sud Quotidien ba léegi coow laa ngi ne coow booy ci collectivité territoriales yi liggéeykat yaa ngi ñaxtu yéen kaa bi ne seen ñaxtu nag foofu naa doon patas bu tànge jër bu tàbbi ci loxoy Bassirou Diomaye Faye ndax ba léegi saafara amagul ci seen tawat yéen kaa bi di Le Quotidien du ñu jàngatal nguur gu bees beek projet gañu ne projet Sénégal ak ay borom lañ ko duppee ndax ci lu yàggut nguurug Bassirou Diomaye Faye jot nañoo leb lu jege ñeenti téeméeri milliards yu toftal juróom fukk ci eurobond ñu ne deetuwaay ñu lebaat lu toll ci ñaari téeméeri milliards yu toftal juróom benn fukk ak juróom yéen kaa bi moo ñu ko yëggee Direct News direct la def wutali Tiwaawoon mi xëy di fàttaliku Mame Maodo Malick Seydi El Hadji Malick mi génn àddina mi nelaw ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin 1922 yéen cabinet ëppal na téeméeri at ci suuf waaye nag ba léegi daanaka askanu Sénégal ñu ngi fàttaliku Maodo mi nga xamante ne mu ngi fekk baax ca Gaaya ci atum 1855 liggéey lu yàttu ci réewum Sénégal rawatina ci wàllu diine ji yéen cabinet Maodo dem na waaye nag des na ci xol yi mu ngi ci Direct News yéen kaa bi di stade desandek ñun ci wàllu tàggat yaram Copa America Brésil mi ñu ne ci jamono ji match nul la jógee bokk na ci amagul victoire te war a jàkkaarloog Paraguay ni ki samedi yéen kaa bi di stade moo ñu ko yëggee yéen kaa bi di Walf Quotidien ne ci wàllu athlétisme Sénégal def na jéego ca Douala champion d'Afrique ñetti médaille d'or yañ fa jëlee waaye nag athlétisme bu Sénégal ak jafe-jafeem Liwi Mendy ma ca ràññeeku am gàllankoor ci ndampaay gañ ko jox 80 000 francs yéen cabinet bokk na ci lu sagalul suñu sport bu Sénégal yem ak fu ñu jeexalee xëtu yéen kaay yi ci baatu askan wi mbokk yi lu nuyoo tàggoo. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle
immeuble Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24